def nga le tout dem ngeen ko Ousmane Sonko pour prévenir ko mais amu leen accès. non léegi yàlla dogal na ni contacté nga ma da nga bëgg a wax sénégalais yi parce que sa papa sax naroon na dugg mais actuellement dafa jàpp da nga bëgg a wax sénégalais yi lan la sa papa gisal Ousmane Sonko sénégalais yi ñu ngi lay déglu nga wax leen kañ la ko gis ak lu mu si gis nga expliquer clairement sénégalais yi ñoom moom seen gëm-gëm bu ñu gëmee xayran bu ñu gëmul xayran bismillah may lay nuyu sister quoi avec ma ñu ngi lay déglu. maa ngi nuyu waa Sénégal yi ñëpp di nuyu waa àdduna sama papa bi mu ko gisee ba léegi ça fait une semaine parce que yónni naa foofu noonu suñu benn suñu mbokk bi sax moo ngi liggéeyee fàtte naa fu muy liggéeyee mais biir Dakar lay liggéeyee léegi sama mbokk boobu noonu daal di dem ba foofu noonu bi mu eggee gardien yi sa la fekk bi mu fekkee foofu noonu gardien yi parce que ñun affaire bi en fait bëgguma koon wax en live sax pour nit ñi di ko dégg moo tax ñu yónni suñu mbokk boobu foofu noonu Kër Sonko bi mu eggee foofu noonu mu ne leen mu nuyu foofu après mu ne leen Sonko laa soxla woon ñu ne ko looy doyee Sonko mu ne leen Sonko rek laa soxla bu fekkee mënu ma wax ak Sonko est-ce que mun naa wax ak mbokk Sonko bokk ñu bañ mu ne leen bu fekkee mënu ma wax ak mbokk Sonko est-ce que yéen gardien yi mun naa wax ak yéen ñu bañ ñu ne ko yow yaay kan ba ngay gis Sonko mu ne leen nit su demee ba ñëw xamu leen lu leen di wax ni ngeen ko war a déglu ñu bañ après ñu ne suñu mbokk boobu noonu garaawul li ñu mën a def nañ ko yëpp après ci laa doogu dugg comme man damay seetaan live yi may nekk di wër naa sa numéro Kayz Top gisuma ko ma wër numéro Ousmane Tounkara gisuma ko après tey comme maa ngi ci fi may liggéeyee après ma nekk di déglu sa live yow aussi damay déglu sa live li ngay def rafet na yal na la yàlla sàmm muccal la ci lépp lu bon après bi ma gisee rek nga joxe numéro bi ci laa def tout ma jël numéro bi en fait dama bëgg waa Sénégal déglu ma man ay làkkat lañ ñun xamuñu ay affaire de caaxaan yi xamuñu ay affaire de fen mais ni ma bëggee Sonko ndax ngir yàlla tax yàlla moo ubbi sama xol bi rek mu dugal foofu noonu Sonko allo. yow rek la ñuy déglu. en fait bi Sonko amee problème am sax man añuma reeruma mooy problème boobu ay jooy def naa ko dafa mel ni dëj moom lañ ma tàggee léegi sama papa bi mu waxee affaire bi jour weekend la samedi lundi laa oo sama mbokk bi je crois mu xëy mu dem foofu noonu sama papa dafa ne Sonko am na ñaari jabar mais am na beneen jabaram bi nga xamante ne Sonko moom la gën a bëgg Sonko moom la gën a taf ci xolam ñu baal ma ci kàddu bi bokk mais ni ñu ma ko waxee noonu laa ko mun a waxee bokk moom la gën a taf ci xolam mu ne jabaram boobu bokk na sax ci association Joola mu ne jabaram boobu noonu foofu lañ ko naxee jabaram boobu noonu dañ ko nax foofu noonu ba jënd ko pour mu rey jëkkër ji muy Sonko da koy poisonné bon mu ne ma Sonko su defulee très attention mu ne ma waxaguma jabaram def na ko de mais jabaram signé na loo xamante ne su demee ba def ko après lu mu signé noonu da koy jël mu ne ma sama doom est-ce que dégg nga li ma lay wax ma ne ko oui papa dégg naa li may wax parce que lépp loo munti wax ñëpp ñi la xam dañ koy gis man jour boobu bi ma waxee loolu ce jour boobu noonu añu ma rapidement laa def tout ma nekk di oo sama rakk yi ku ma mun a demal ci Sonko pour ma mun a wax ak moom bu fekkee mënu ma wax ak moom ma wax ak beneen bokkam pour affaire bi des en famille ci ñoom ñu xam nuñ koy liggante parce que bëgguma koon waxee nii mais xaw ma fu ma mun a gisee Sonko même benn mbokkam xaw ma fu ma ko mun a gisee moo tax ma ne xaaral naa dugg ci live fii parce que depuis bi ma sama papa waxee ma affaire bi ba léegi man su ma tëddee man du ma nelaw parce que ndax cofeel bi ma am ci Sonko moom moo tax et puis Sénégal yi dañoo yaakaar ci Sonko loolu la ma ne mu ne ma jabaram boobu ci association bi lañ ko naxee signé na moom moo war a rey Sonko mu ne ma dina posséder Sonko de mais moo ngi xool nu mu koy defee mu ne ma et puis su posséder Sonko dina tijji gémmiñam mu ne ko diw nag may rey nan laa la def mais boobu dina fekk Sonko du rëcc parce que lekk na poson bi ba pare léegi loolu moo taxoon man ma yónni sama mbokk pour mu dem foofu noonu pour ñu mun a wax ak mbokk ñoom Sonko yi ñoom ñu bañ même gardien yi bu fekkee dégg nañ live bii nii dañuy xamante ne li may wax dëgg la am na ku fa ñëw egg si ba buntu kër Sonko ñu bañ ñu ne du dugg mu ne leen même bu fekkee mënuma gis Sonko bu fekkee gëmu leen ma li ma leen di wax ngeen taxaw Sonko toog man ma mun a wax ak Sonko ñu bañ ñu ne ko du gis Sonko mbokk Sonko mu bañ après si lañ ko doogoon ne def nga tuumee ñibbil amul benn problème loolu rek laa amoon lu may partagé ak sénégalais yi bu fekkee Sonko mun na jot ci wax ji nga xamante ne man su ma tëddee bu boobaa dinaa mun a nelaw parce que lépp loo xamante ne sama papa wax na ma ko wala ñi mu xam bokk
suñ ko waxee ñoom dañ koy gisal seen bët parce que sama papa du wax loo xamante ne moom day dañ moom yàlla da koo may bokk yàlla dafa may sama papa bokk. léegi yow sama papa du waxantu lépp lu mu wax bu fekkee gëm nañ ko xayru bu fekkee gëmuñu ko kat tamit comme ni nga ko waxee mais loo xamante ne sama papa wax na ma ko ak cofeel bu ma am ci Sonko moo tax ma def tout pour nga xamante ne Sonko jot ci wax bi sama papa nee na Sonko def très attention ci jabaram yi na Sonko def très attention ci jabaram yi ñoo ngi koy suufu. yow fan nga dëkk si Casamance. ñun waa Guinée Bissau lañ. waa Guinée Bissau. waa Guinée Bissau lañ mais man gàlle laa quoi. sa papa it waa Guinée Bissau la. Guinée Bissau pire. waa Casamance xam nañ ko wala waa Guinée Bissau ñoo ko xam. waa Casamance ñi ko xam bëri nañ. mën nga ñu wax tur bi ñu xool est-ce que ñu ne Casamance daan nañu dem si moom parce que souvent nga jékki-jékki ñu ne Pa Diouf wala Pa Ndiaye pa bu wex xatt la lum lax day am est-ce que mën nga ñu wax pa nan la moom ñu xool. en fait mënuma wax pa bi mais mën naa la wax ñi nga xamante ne dañoo xam tur bi soo eggee ci dëkk bi nga xamante ne Casamance soo duggee Guinée Bissau dañ koy ne dëkk bi nu mu tudd sax oh là là fàtte naa tur dëkk bi comme en fait xam nga man gale la moo tax man ma fàtte tur dëkk bi c'est ça. allo. maa lay dégg yow daal yow bon parce que man mooy li ma la xam nga souvent dañuy ne. mieux vaut prévenir que guérir man new ma li mu wax moo am. yéen a ko déggandoo mu wax ko ngeen dégg. yéen a moom seen gëm-gëm. moom li mu wax nee na moom daf ko wax rek ci diggante ak yàllaam si ku bëgg Sonko la. voilà c'est ça. néew ma ngeen gëm li mu wax néew ma tamit ngeen bàyyi à la légère li mu wax parce que lii mu ma wax nii ba ma ko waxee Ndeye Khady Ndiaye mu ngi may seetaan dafa def nii moom it mu ne foofu mu nekk ci benn àll wax nañ ko lu mel nii. voilà que jabaru Sonko. dina am lu mu def Sonko Ndeye Khady Ndiaye ak may seetaan ku deeg sa bàmmeel moo ma wax lii léegi te Ndeye Khady Ndiaye fee mu nekk ak kii fu mu nekk bokkut. yàlla rek a xam nag. man en fait man li may wax ni cofeel bi ma am ci Sonko moo tax ma nekk di def recherche yëpp man mosuma wax ci réseaux sociaux. mosuma koo def mais depuis bi sama baabu waxee ma ko jour boobu ci jour bi rapidement oote naa Sénégal. rapidement am na ku dem ba kër Sonko li may wax ni gardien Sonko yi suñu dégloo live bi dañuy xamante ne li may wax ni dëgg bu wér peng la kooku dafa egsi mu def tout pour bugg a gis même su gisulee Sonko mu gis mbokk Sonko parce que ñun bëgguñu woon affaire bi ñu def ko nii nit ñi di ko dégg dañ ko bëggoon a wax Sonko wala ñu wax ko mbokk Sonko ñoom mu des seen biir ñu xam nuñ koy defee parce que bëgguñu woon affaire léegi yow ñu bëri ñu ngi naan dëkk bi ngay wax bi fi ngeen dëkk paa bi dëkk bu mu dëkk doo xalaat tuuti rek parce que sa dëkk papa tamit fàttalekul dëkk bi wala nga woo ko wala sa papa ne ko dëkk bi na la après nga rappelé ma attends dëkk bi nu mu tudd ok xaaral ma woo sama papa waaw coupeel woo sa papa nga woo ma léegi nga ne ko dëkk bu mu nekk fu ñu koy kii nga ñëwaat en attendant ñuy jéem a woo ki nekk Suisse en attendant voilà fàttali naa ko dëkk bi ñoo koy ne Baramaama dëkk boo xamante ne oui dëkk boo xamante ne ñoo koy ne Baramaama ki nga xamante ne ku xam tur boobu noonu xam nañ Baramaama fu mu nekk Guinée Bissau la ci Baramaama bu fekkee Baramaama moom la tudd soo yeggee Guinée Bissau nga ne dëkk boobu noonu Baramaama dañ ñoom xam nañ foofu noonu moom moo ma ne Sonko su defulee très attention maa fii li ma lay wax nii du deñ sama papa même bu fekkee say fan jeex na day taxaw mu ne kii fanam jeex na kii day uyu ji yàlla suñu borom. ah bon sama papa lépp lu munti wallahi sama papa lépp lu munti wax du deñ. léegi sa papa waa Baramaama nan lañ doon woowee sa papa pour bu nit ñoo ngi seetlu ñu ne ko demal si Pa Ndiaye Pa nan. non tur bi du ma ko mun a wax franchement. tur bi du ma ko mun a wax. mais Baramaama daal am na benn pa bu fa aay buy def loo xamante ni ku xam ne ponkal la quoi. ben ouais. ok moom moo wax loolu mu ne Sonko na def très attention. ok mu ne ma jabaram li may wax nii Sonko su déglu mais jabaram comme ñaari jabar la am pa bi xamul ban si jabari la tamit waxul la kan la si jabari. non dafa ne lu mu wax dafa ne ci jabaram yi ki nga xamante ne moom la gën a bëgg. waaw kon si ñaari jabar yi am na ku mu gën a bëgg. mais bëgguma woon koo waxee noonu mais il faut que ma waxee ko noonu. pour mu mun a comprendre quoi. ok. dafa ne jabaram yi nga xamante ne
ki nga xamante ne moom la gën a taf ci xolam ki nga xamante ne mu ne ma même Sonko sax day toog ak rakkam yi ñu toog ni ñu war a lekk suñu waxee Sonko kaay lekk Sonko du leen wóolu day ne non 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 merci lekk leen après dinaa lekk mu ne jabaram boobu moom moo koy yàkkal muy lekk mu ne jabaram boobu noonu bokk na ci association joolaa yi mu ne ma foofu noonu lañ defee tout ba jënd ko mu ne ma kooku moom mooy def tout dina faagaagal Sonko dina posone Sonko jabaram moom mooy rey Sonko mu ne ma mais nee Sonko su defee très attention du ko munal dara d'accord mu ne est-ce que Sonko dina mën a jot ci wax jooju noonu d'accord léegi Sonko bu dee jot na si wax ji Sonko nan la mën a def ba rëcc bu dee dañ ko nar a piège wala dañ ko nar a poson moom nan la war a mën a def ba rëcc si poson boobu ñu koy waajal parce que sama papa ci lu mu wax dafa ne nee ne bu fekkee yow mun nga def tout nga am numéro Sonko ci suuf moom mu mun a jokkoo ak Sonko mu wax Sonko loo xamante ne moom dina ko dégg mais dafa ne nee na Sonko def très attention ci jabaram moom mooy rey Sonko mu ne ma Sonko su defalee ndànk du fekkee 2024 boobu man jour bi ma ko waxee dama leen ne jour boobu añu ma ne ko papa lay wax ni mu ne ma dégg nga lu ma la wax ma fii d'accord donc yow xam naa ne gars yi ñu ngi seetaan xëy na la temps ngay jokkowaat sa papa dama bëggoon dëgg yàlla nañ partagé wax ji man li ma gën a soxal lii na ko Sonko yëg nga xamante ne su ma tëddee man dinaa mun a nelaw parce que bëgg naa Sonko mbëggeel boo xamante ne yàlla rek moom moo ko xam parce que moo ngi xeexal Sénégal moo ngi def lépp pour Sénégal moom moo tax man ma def tout ba bi ma kon daal jabar jooju dafa am ñu mu nar a àndol mu nar a poson Sonko maanaam jabar ji jënd nañ ko si loo jot a wax voilà jënd nañ ko signé na su demee ba def affaire bi li mu signé noonu yëpp da koy récupérer d'accord donc leer na si mbokk sénégalais yi doon déglu ñoom moom seen gëm-gëm xëy na am nañu gëm am nañu gëmut yàlla xam donc yow dañ lay jaajëfal